ñi and na ñoo mom bañul nak na leen wax leen bañul dekk ciosan la warawani bañul li and na ñoo mom te lise wilson linger la linger du mëna xëccu ya tégga place bi na ngeen ma balal bu wax gi du neex ki domi bour la c'est un bour la na tégay def sen liggey bour yi def sen liggey gëwel yi def sen liggey bañul mëna dem ci kanam domi linger mu tax xëccu ya domi tégga bañul fi la dom ni nexé ndaya li lu roxé dama nga jaayal ñu sa bin bin yi dama nga jaayal ñu ci ciubi ñeño nga balaman sanga jone nga lol bari nga tek tak bañul antanu loko to bañul mënu loko xëccu ya géri bañul ñeño nga wax gi du mëna neex té da nga amul qualification bi Lise Wilson domi linger la noble la Lise holal mo bëgg nga xam mo moy rohilo sa ciosan yo bo taxawé may la holal gis nga gumbo la la wax ni gumbo bu dul gis buñ taxawalé sa jëmëñu taxawal jëmi Lise Wilson billahi wallahi tallahi mu rombala fa ndik buy laal jëmi Lise Wilson xamné li moy jëmi noble ci sa der ci askan ci sa jëma ci xam xam amul fen fi nga tolo ak mom ruhi munu lo nek bour ci kanam ñun domi geeri nga nek ab nekulo gor ñun ay domi bouri ab tega du ñew du wax gi du mëna neex suma mbokki olof suma mbokki ngeweli ismaïla ngom gën jégal ma ci politique lañ nek té ñun dañoo délu ci ciosan dañoo waxé ci ciosan Lise Wilson sa ciosanam ya sa bour sin la kumba ndo fe roxilo sa juroom ñaari mam ñep ci mbar lañu tok